sëriñ bi ne léegi xamul ni def ñeent lay kaamil na lañuy xaar ñeenti parti kenn ku nekk jël benn parti mën na am balaa ñoo pare troisième bi ma teen jot ñu teg ci ay fidaaw daal di ñaan yàlla may ñu faramal jàmm ñaanit ba troisième bi ma teen jot waa ji si métier ay dàll ne man fii daal laay si daaw ba tuma loolu ma góob ñu xëy tu suba beneen taali nga jee daara jaa ngay raaf ñoom daan fati ñu ngi dëkk ci tol bi sol seen daala dem seen xarima naa ko sa doom di nekk sa daara ji doo ko jël ñàkkul ne daa am feebar ba am sa daara ji waa daara jaa ngay jeex sëriñ bi ne xam nga nu ñuy def léegi daal ñaara fi des ak man muy ñett bàyyi su yow da ngay jël baqara ba suratu kër cheikh da ngay jël suratu mariam ba suratu naas kaamil bi jeex man ma def samay dëbb dëbba ñu jàng ñaan kenn ku ci nekk di jàng di jàng ba 4 heures yi dibi 5 heures mooy waa ji si métier ay dàll ne xaaruma si daaw fii ba tumuloo ma góob ñu xëy suba beneen taalibe bi dee mu des benn taalibe ak sëriñ bi sëriñ bi ne waa sa waay xam nga nuy def léegi daal julli gi ni léegi daal ñaan dañu koy def julli da ngay ñëw ma jiital ñaari rakka lay doon premier rakka fatiha la ci jàng suratu baqara ba suratu kër deuxième rakka ma jàng suratu mariam ba suratu naas fajar jot ñu daal di ñaan dem jàkk ji julli kenn du dee sëriñ ba gàmbar jàng fatiha taalibe baa ci rota fatiha ba jeex mu teg ci baqara ñu jàng ko ba suratu mariam ñu ru ko taalibe ba sonn ci taxawaay sëriñ baa ngi koy def si naan ko mu ñëw ñu continuer julli ga continuer julli ga ba 5 heures yi julli jàkka ji dee salaatu sëriñ bi daal di sëlmal daal defu tool ñu nag ñetti minute moo def heure julli jot xam nga ni ñuy def nañu wéer tuuti ci ñetti minute yi daal di dem jàkka ji daal di julli foofu ñuy wéeroo waa ji ñëw sëriñ daal di ne xaaruma si daaw fii ba tuma loolu ko ñu xëy suba taalibe ba jeex sëriñ bi sang sang ba sang jullee suul xëy suba moom sëriñ dugg ci koñ koñ bu nekk mu dugg fa nuyu soxna Abi président des mouvements de la femme sëriñ soxna Abi bal ma àq bal naal dem seeni xadima ñu ne ko bal ma àq bal naal dugg ko sëriñ ma Samba Mbacke ne ko bal ma àq bal naal sëriñ ma Samba sama jëm mujj yow laa ci wuur dugg ci maa am na ko bal ma àq bal naal su ma deewee yaa may menace dem kër sëriñ ma Samba kër sëriñ ma Mbacke Mbacke ne ko soxna yi yow laa ci wuur ma ngay baal ma àq bal naal nee na day dee mu di ko jot sëriñ bi def ñaan moom dong tàngal yàlla lox ne ko yàlla alquran dong nga am alquran kon bi maa ko fi jéewoon yàlla rey nga sama taalibe yëpp man maa ci des boo ma reyee l'islam jeex sëriñ bi di ñaan di ñaan ba mu yàgg bañ mëgg a raay waa di ñëw simme ay dàll na xaaruma sidaawoon fii ba tumuroo ma góob sëriñ bi ne ko manit ma sidaawoon fii ba tumuroo ma góob sëriñu naa ma xam maa ngi ñëw Moussa maa ngi ñëw moo tax Moudou ma ne la sidaaw waaw yow moom waxuma la ba tumuroo waaye sidaaw rasulillah sallallahu alayhi wa sallam Moussa maa ngi ñëw ci sëriñ Touba wax ci yeneen ci maa ngi ñëw ci sëriñ Touba wax ci yeneen ci damay dem seeti Alhaji Malick laaj ko tuut ci rasulillah ànd ak Moussa dem seeti sëriñ Touba laaj ko tuut ci rasulillah ànd ak Cheikh seeti Banis laaj ko tuut ci rasulillah maa ngi ñëw xam nga lu may laaj Alhaji Malick kan mooy sayyidullah Mouhamad ñu bàyyi xel ñu bàyyi xel ngeen xam ne kenn rasulillah ñu bàyyi xel benn way maa ngi ñëw Alhaji Malick dañ koo laaj kii rasulillah mu ne xam nga ku yéen ci bi yéen ci bi mooy ki nga xam ne mooy ki nga xam ne xam naa laata moo gën a àdduna fa mu nekkoon ñu ne bàyyi sëriñ Babacar Sy rasulillah fa nga nekkoon mu ne xam naa dafa nekkoon ci ay kiira fukki kiiraay ak ñaar fa qudratu minnatu min qablihaa aysa moom topp kiiraay ya ba kiiraay ya jeex bi fukki kiiraay ak ñaar ñu ne bàyyi dafa xamale bi rasulillah génn ci kiiraay ya lu mu def mu ne xam naa jaar na ci fukki jéem pour liggéey ba wàcc di nga sa wa xaatiyoon abxaram yaa fi bea sabax jami am min nasrati wal xubbi wa raxa ñu ne bàyyi dab axmaali mu ne bi ma paree ci fukki géej ja xam naa rasulillahi kan mooy bàyyi xam naa ku jur sayduna mouhamad ñu ne kan moo ko jur mu ne abdallahi moo ko jur ku jur abdallahi abdu mutalib rachid abdu manaf xusay kilaab munat kaa luway xaalid fix malik nada kinaanata xusaymata mudrikata
daw dess rasulullah limbe ay mamam ñu ko dina ko gonne limal ni mamu jigen mu ne mamu jigen ni xamna fahunna fatimatu salma atikatu hubbe fatimatu hundan sir min hunna tandalat la tata atikatu mubarratu suma bint sa'di zakarani salma wa layla رباب وسودة ومعدة عي وعاء يعي عي ولا يلي لي وشا يشي شي أي أبيات تختلف من سيدي حي مالك وحنا يمام يقول رسول الله وحنا يمام يتجين رسول الله لنبقى بيوحنا سيدنا محمد نعطينا لكم من خمنا نفهم عليكم خمنا غير بتكب آدم اليوم وجاء آدم تبصير الوسيس رأى إدريس النوح الوهود والحليل سمي ثم كلمه ثم سبيح كلمه الله كلمته من أول الشهر التطيب في الآخر من سمام سيري حاج مالك من رسول الله نوف مالكم بكم بسير مواخمنا لخير نكرم مواخم من أمن بن هاتف بواحد آمن مزور رسول الله تآمن تسو لما كواخ من خمنا فقال إيه يومي يغم يا أم قمت من دير بجدو نكوت دير محمد ay mbiram ñu ko nepp lo mu ci nepp ndax bu ma gi tim jam ni nek sandu ak nak allah ñu baay ci xajj ma dañu bëgg nga wax rasulullah sallallahu alayhi wasallam man la makke mu ne xamna makke ba shababuhu ma khulahu shabuhu abada wal yawm shahru wa am shahru zikari ñu ne sey xajj ma mu ne rasulullah xamna ni mu makke nit ku ko makke lu tam la rasulullah bi mu makke ku ko makke lu tam la rasulullah man la makke mu ne xamna rasulullah شبابه ما هو رسول الله ما هو لامو أمر بن أخي شبابه بمسا ماكينو أبدا تدودو أبمو نيكو ماكي من وليو مشهور رسول الله صلى الله عليه وسلم نت لمي ماك تبيا رسول الله تبين بس لبي ماك نت لمي ماكي تأب رسول الله تبيا لبي ماك نيو سباب نيو ماكي ما خمنا حبار الشهرين وفي الجيل وخيام له وفي ذلك قدام ممسكة جدرا لساهم نيو سباب من رسول الله bime am 2 mois mu ngi tambalé ram bime am 3 mois mu ngi tambalé dox bime am 4 mois mu ngi jang dox bime am 5 mois dox ja tambalé na deug bime am 6 mois rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu ngi wax bime am 7 mois mu ngi jang wax bime am 8 mois wax ja deugal na bime am 9 mois wax ja leer na blata mo am 2 ans la nit ba deugal na ba nga xamné yow basila bo sané xéer rasulullah sané xéer mo lay gëna sori na xéer ñu ne sama dañu bëgg xam rasulullah ndawam lan moko dal lu metti mo xam na le sayyidina muhammad ba mu amé juroom ben at amna fébar bu ko dal juroom ñaar at amna fébar bu ko dal mu ne ko ban fébar moko dal ci juroom ñaar at mu ne xam na fébar ro ne lan moko fa mu ne xam na fan la fajo mu ne xam na ben dekk la ko yob hudi ila rahibin tobe ya qalu lahu dawa'uhu rihu farji ila al-harr mu ne sama mu ne dañ ko yob ci ben dekk bolé ka ben la pour la bébé fat la bébé fu mu ci rasulullah mu xamna la bébé def lim ki moy sangu atna ak alakhir ci jël mu ko fat moy fat bopam ñu nak xali bo am juroom ben juroom ñaari at nak lay xaje bopam mu xamna rasulullah na talal baram tofli ci baram ba ray ci beut ye beut ye wer sayyidina muhammad talal baram ba tofli ci baram ba ray ci beut ye beut ye wer ñu bëgg yop rasulullah la bébé ne len jëdë dama bëgg fat nek sama metti ñu ko legi moy def mu dal di neel doom ja dem len ci tiem ba ngeen rotal ma bari boy rotal ma ndaay rotal ma soori rotal ma baani ñu rot bari boy rot ndaay ñu soori rot baani mu wo rasulullah ni ko tuflil ma ci bari ko rasulullah tuflil ci bari ko mu ko tuflil ma ci ndaal rasulullah tuflil ci ndaal mu ko tuflil ma ci baan mu tuflil ci tuflil ma ci soori mu tuflil ci bu nit ñewé né ko dama sida mu dulabe jël ndox ma rasulullah tuflil won né la sangu ci nga sangu ci sida bi wër bu nit ñewé né ko dama ko réna mu wala ci jël soobi na la sangu ci boy sangé da di wër bu nit ñewé né ko dama ebola mu ne la sangu ba sangu da di wër kenn du sayyiduna muhammad ñu ne sama sayyid hajj mar dañu bëgg xam rasulullah sallallahu alayhi wasallam kan la tak soob mu ne xam na bi ni am 25 ans la tak soob kan la tak mu ne xam na khadijatu la tak khadijatu mom ñaar ñak doom la am mu ne xam na juroom ben doom la am ñu ne rasulullah ñak doom la am mu ne set doom la am wa legi juroom ben khadija leen mo leen jur kenn ka moko jur mu ne xam na mariyatu khibti moko jur mariyatu khibti kan la jur mu ne xam na ki tuddé ibrahim mom la jur ñu ne sama dañu bëgg xam rasulullah doomam yoy mu amul kan mo ci ma mu ne xam na kubra li dam ne sham min banat rasulina ruqayatun faftaqaha taqul kuma ci doom ya mu ne xam na ruqaya mom ak ci doom ñu ne sama
dañoo bëgg xam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doom ya kan la ci gënoon a bëgg. Mu ne xam naa Fatima la gënoon a bëgg ci doom yi. Ñu ne dañoo bëgg a xam bis bu ñu def démb muy tabaski jouru tabaski lan moo daloon rasulullahi. Mu ne xam naa Seydina Mahamad sang na ba sa sañse xeeñ ñu neex wax Maria solola sa doom Ibrahim yéenay dafa mu sol ko ay yére rasulillahi di dox bëgg a fob Ibrahima fob Ibrahima teg ko ci kawam. Ibrahima di jooy nekk ci kaw rasulillahi Seydina Mahamad tiim ko xool ko ak laa ko ngir bëgg gi mu bëgg doom yàlla yàlla yunni mënkul mot ne ko tey na tabaski rasulillahi mi ngi nee di waa ji julli ji waaye balaa moo wàccee Ibrahima jëlal ma ruuxam lu metti loolu dal na ci kaw rasulillahi. Ñu ne sama si di xaj Malik dañoo bëgg a xam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñaata alal la amul. Mu ne xam naa xam naa ne rasulillahi amoon na fukki amoon na téeméeri gàtt téeméeri gàtt. Ñu ne ko gàtt ya bu benn deewee nu muy def mu ne cëndi beneen bu benn juddoo nu muy def mu ne mu rendi benn reere koola mu sarax. Ñu ne sama dañoo bëgg a xam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam feebar bi ko yóbbu barsa ñaata bis ka ko dal. Mu ne xam naa 14 jours la rasulillahi feebar feebar lan la. Mu ne siburu la woon lan la jàppoon. Mu ne bopp yi metti da ko defoon. Ñu ne sama dañoo bëgg a xam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi mu faatoo ku ko sàng. Mu ne xam naa ki ko sàng. Mu ne xam naa ki ko jullee. Mu ne xam naa mbalam bi ñu ko sànge ban société lañ ko defare. Sama nee na maa ngi toll ci waxam jël sama lëngër di lëngër mat na mu ra war gis rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xam bergaal dañ ko sànge ban société lañ ko defare. Ñu ne ko sama bindal ndax jamono nga ñëw da nit ñi dañoo mën a wetti. Mu ne ko kafanuhu bi biidin qul ya maniyatu kafanuhu bi biidin qul ya maniyatu ba mbalam dañ ko sànge dégg boobu ñu tuddee yamaniya foofu lañ ko defare. Ñu ne sama dañoo bëgg a xam rasulillahi bi ñu ko dugalee ci biir pax ma ñaati wob bu suuf lañ ko njeginaay. Mu ne xam naa 9 wob bu suuf la ñu njeginaay rasulillahi. Ñu ne sama dañoo bëgg a wax rasulillahi kan moo mujj ci bàmmeela. Mu ne xam naa ki toog di ñaan mujj ci bàmmeela rasulillahi di ñaan di ñaan di ñaan ba fat dafa dal càmmoñam. Xam naa ñu ne dal mooy Bilal ibnu Rabah la. Ñu ne sama dañoo bëgg a xam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu génnee àdduna kan moo ko njëkk a doon ci wàllu xiraaf. Mu ne xam naa Aboubacry Siddiq moom moo doon rasulillahi. Ñu ne sama dañoo bëgg nga wax ni Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ñaata yoon li Jibril ñëw ci moom. Mu ne xam naa waaye su ma ñëwee rek wax la yoon yi Jibril ñëw ci yonent bi doo xam doole yonent bi dama lay tàmbalee yoon yi nga xam ne Jibril ñëw na ko ci yonent yi xusa addama nazaru ruuxul aminu ala rusul urati bu koy jàppi nesmihim jàppal li mu mbooleem yonent yi Jibril li mu ñëw ci moom. Ñu ne ko waa waxal mu ne daaloon li Idrissa yéen yàlla Idrissa li muy for for 4 fois la Jibril ñëw ci moom. Ñu ne ko Aïssa nag mi nga xam ne dañ naan doomu yàlla la mu ne Aïssa xaasa yaa Aïssa 10 fois la Jibril ñëw ci moom. Ñu ne ko Aïssa xaasa yaa adana. Ñu ne ko lan moo ci topp mu ne yebbul li Adama maam Adama mi nga xam ne mooy Abul Bachar yebbul li Adama 12 fois la Jibril ñëw ci moom. Suma daafali loo xam 400 fois moom la Moussa Jibril ñëw ci moom. Ñu ne ko yéen yàlla ñoo mën a yéen yàlla ñoo 50 fois la Jibril ñëw ci moom. Ñu ne ko Ibrahima mi xaritu yàlla ñaata yoon la Jibril ñëw ci moom. Mu ne adduba bi 42 fois la Jibril ñëw ci moom. Ñu ne ko Seydina Mahamad Bali Fatumatu bint Rasul jëddoo Ousseynou ki nga xam ne moo jaakaaru Serigne Touba soppay Alhaji Malick ki nga xam ne moom la Baye Niass bëgg jox léppam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaata yoon la Jibril ñëw ci moom. Mu ne Walil Habibi Kabdoul Alfon Palatéfi sa soppe ma Seydina Mahamad 124000 fois la Jibril ñëw ci moom kenn du rasulillahi. Ñu ne sama dañoo bëgg a xam rasulillahi bi mu génnee àdduna ñaata yoon la Jibril ñëw ci kaw suuf. Mu ne xam naa 10 fois la fi Jibril ñëw 10 fois la fi Jibril ñëw. Léegi-léegi nga dégg Serigne Bo ñaa yàlla ne Jibril seetsi na ma génn bàyyi am daa am benn Serigne Bo am ay taalibe di def taalibe yi. Serigne bi bu guddi jotee baa xam nga lu muy def danaan taalibe yi man kaw asamaan laay faraa day woo ñaari taa leneen léegi toog leen ci bunti kër gi toog leen ci bunti nit bu ngeen jékkee-jékk bam yàgg jékkatoo leen benn bur bi ngeen xam ne Jibril yóbbu na ma kaw asamaan maag yàlla ngay faraa ngeen dugg faraa ci nit bu ngeen toogee nag sa dëre su ma jotee génn leen sa dëre leen ngeen ñëwaat di ngeen ma feet ndax yéen waroo leen a gis Jibril bu guddi jotee. Taalibe yi génn Serigne bi yéeg ci kaw armoire tëdd di ñaar taalibe yi ba njéggee-njéeg ba déggatu ñu dara ne ko Serigne baa ngeen nelaw déggatu ñu dara taalibe yi dugg ci biir nit mu Serigne bii du nit kii Jibril dugg ko du nit waa ma li ma jaax la mooy adouance bi bënn waaye ñu ne Jibril la moo ko yóbbu ñu toog laa nga seen waxtaan takk seen musicaire daal di tëdd
buñu fété rek né sen rafé bu 7h pile tuté ñu daw gi buñu gënné ana tanna ñu fay nek di japp ko julli ka def yoy sëriñ bi daal di wacc ci armoire bi tok ci kaw lal bi talibi yu ubbi nek bi mu leen jibril indi na ci nuy na jappé nonu talibi jappé nonu talibi jappé nonu talibi ba yalla nat ko bis bis jox talibi tok ba 1h di wax talibi gën gën nit sëriñ bi yegg ci kaw armoire ndeke bobu serigne bob ñakul né dafa feur talibi biñu gënné serigne bi yegg ci kaw armoire tambalé néla néla yëkkaf ko néla ya xaw xoot serigne bay néla di xaar talibi di dégg buril bi naan ñakul né jibril mom tay asamaalu bennel la ko yob tay xam nga né waji tay ñakul né soribu asamaalu bennel la nek mo tax ñu dégg buril talibi toop ba seuteur talibi giim biñu gënné seuteur ka talibi du gatt ci bir nit li nga yoo serigne bala bi dëcc na mo do serigne ba sama tour dox wa ku neewal 1h bu neewal ci suba nga sama tour dox serigne ba sama tour dox yeen di salé to na wa serigne bi mo tay jibril da ko yex indi tara ñakku le day deyo yalla ki na na wax yalla sama problème ki na wax yalla ne ko auto la bu fini toge di wax serigne bi soxna tour dox amul def mënu ko tour dox ci kaw armoire serigne bi jek jek bam yag da di plonger ci kaw la dañ né jëril man ngeen do wax sa baax bi yalla jël bëgg ma ko jox motax nga may bu max na xafé ba bay am yi andolé ak lolu sétan di lay sétan ba sa ko barké sétan ba mo andolé ak lolu sétan léegi ngi gis ko ñaa yalla ni jëbbi nak may sét sama né bi yëne ci bi génné aduna jibril 10 fois la fi mësé ñu ko wa 10 fois yoy ci kan la ñew mu ñew ci doomu aduna ci kan la ñew mu ñew ci doomu aduna wa ko lan mo ci indi 10 fois mu ne min ta di di naw rasulillah nazilun jibril waqtina ya am 10 fois way bi mu wati ñewul ci nit fayal fa ya am 10 mbir la ci ci raf aya fukki mbir yoy mu tul qul qul la waxal nek fi sadul khalq wal qahr ci li ci koy boné ci li ci koy ya ñu ko ban la yob yoy yu yob ban mo ci dik mu la yob mu jibril bu mu waccé bu yéne ci génné aduna jibril da ñow barké dafa joy né rasulullah dem na defatuma ci aduna da jibril ñow job yob barké mo ñaa seen kër gi fam di ko na nek billahi wallahi wa ta'ala xomul ko paam jëndé way jëndé wolen ko 1 million billahi wa ta'ala kenn ko nek ci ñu bo démé laajal sa wëjur bu ko kër ba mu joggé ñew ci xay jëndé ko 1 million ñi ay 7500 ñi ay 12500 lañu jëndé woon kër fu ñu ni ci xay ki ñu nek téré kessé 2 million may lo ci jibril mo yobbu barké yomul yobbu na barké ورحمن يبنى يمان وحياء يبنى كيس صبر يبنى مون سقاء يبنى تابي جبريل يبنى تابي تابي أموتو تابي أموتو مور نيت ني دانيو ناي نيت ني دانيو ناي ليك لين دي ديسكو يالا نلا يالا خيبو ييمو لول كين غور كو يالا خيام دا ييم باي ا